FM la 91.7 kàddu gi di jógee fii ci Thiamène Sangap ñu ànd ci waxtaan bi ak sëñ Daara Cheikh Thiam ñuy waxtaanee góor gi Serigne Madioulde Thiam nekkoon kenn ci ñi nga xam ne ñi doon ànd ak Cheikh Seydina Aliou Seck la moom góor googu la di Serigne Madioulde Thiam sëñ Daara Cheikh Serigne Madioulde Thiam moom ak sëñ Daara Mor Awa ak maam taf si Serigne Piqué ak ku ci mel ni El Hadj Abdoulaye Ñoxate ak ku ci mel ni Serigne Abdoulaye kii Ndiaye nu mu tuddati El Hadj Abdoulaye Fanta. ñooñu yaakaar naa ne dañu ak Babou Thiebo waaw kay Babou Thiebo ñun ñëpp daje woon nañ nekkoon ñoo xam ne ñun nanguloon sàkk bi lañ sa Seydina Ali. waaw boobu bi fekkuñu fa ndax naa la man tasaaluuna bii wal arham kooku dégg nga ko dem ne mbokk gi ñu la ko toppatoo kon mbokk gi boppam ak toppatooxam waxuma man waxuma yéen waaye ku ko man fépp fooy jaamoo yàlla yi dal toppatoo ak mbokk ndax na ne bu yow man koy amee dañ ko laaj mbokk nag rawut ka nga xam ne moom nga bokkat jàkka ji bokk moom dëkk bi kooku mbokk la ndax jéeri si ko bee dafa am jéeri jinn bi saahi bi bil jam bi daam tey maanaam ki nga bokkat ñee nga xam ne dangaa diw maa moom a bokkat suñu maam yi nangam nag maam yi bokk mbokk mu noonu ki nga xam ne yéen a bokk dëkk bi doonte daf da ab làkkat wala leneen maanaam bu mu di jullit mbokk bu dëgër la bu dowdoon jullit te ngeen lekk xàkk dëkkandoor dafa am ki nga xam ne it ba tey yàlla def na ngeen ànd da tukki wala te fa nga xeendoo boo fa mos da demit doonte bii la sax man nga fii gis loo xam ne xàkkalaay do wala loo mën a do tiyaaba nag yal na ko yàlla indi ñu jëlee ko fi ñun ñëpp waaye boo déggee koo dajee rek na ko baal maak loolu lañ ci jublu ndax tiyaaba ni mu yombee ni la yàq xàkk yombee ñu ko dajee rek ne ko baal maak laaj bi fii ñu tuddee ma waaye xam naa ne bay alaaji moo tax moo bàyyi moom nii lañ meloon ne ay doomi day lañ meloon ba tey nag ña ca des noonu lañ mel ak ñoom ku ci ne nag xam lu la sëñ bi féetali woon ci nañ ma waxee bay alaaji laay ñoo xatee ne nañ moo féete woon jàkkaarloo ak yenn kaw-kaw yooyu sama baay ba ak bay alaaji moo tax wax diggante bokk gi ak li ñu daan defet ci biir rek ñoom la sëñ bi xebal lu mooy defit dana leen ca daañ ndigal buñ ko waxee lañ ko wax moom dana ca nangoo ànd ak ñoom ndax xam nañ ne lañ ko wax njëriñ laay doon ku ñoo wax bay xaali ramata neexoon na fa dégg naa ko am solo la wax ku ñoo wax bay njaga gay dégg nga ko moo njëkkoon a xam ne suñ mag ñu gëta soxna Fatou li yaay Cheikh Bamba moom it ku barke la waa ñama dégg nga am na fa njaboot maanaam ñi nga wax noonu ñëpp seen diggante maa ngi koy dégg ci mbaax guñ baax ak buñ tëkkoon ak moom man sama baay ba mu faa ne it bu moyee bokk yooyu xam na rakkam bu ko fu fekkoon ñu da ko wax ma Samba Thiam moo nekk Daga Thiam yi ñi leen a xool noonu kooku dañoo bokkoon yenn kër ci Daaru Salaam mana gannaaw buñ bu fi sëñ ba bawoo la sama baay di fi fii moom mu dem Daga ba tey nag kër yi benn lañ loolu nag moom xam naa ko ci moom lam neexoon daal fii ba job da wuti lu ci yokk ba mu demee foofa gis nañ la doon waaye mu liggéey ba ñu ne ko xam nga ngërëm ba mu dikkee fii wàññiwu ci dara nit ñi da ak njaboot tamit loolu lañ bakkal nekk jaamu yàlla jàngale liggéey duñ wax ne ak toppatoo bokkil waaye liñ ci mën ñu ngi koy jéem loolu daal lañ daal dikk ndax moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom itam àndoon nañu ak sa Seydina Ali ndax keroog bi nga xamee dañu di waxtaan ak sëñ Sax Bamba mel na ni moom tudd nañu góor googu génn kër ñoo ko bokkoon moom it njabootam ak njabootam wax dëgg yàlla ñoom njaboot yi benn lañ ñun lépp ay doomi bàyyi te nga xam ne moo la ni ka ñu wax Cheikh Thiam moom keroog mas naa ko fekk seen balaa maam moom a ànd ak ñu dem ba dëj biñ doon dem ci boori réew Cheikh Thiam ak Mor Thiam ak seet ak ña fa ne ñëpp alaaji teebaay nag amaa leen ki de Cheikh nag moom yàlla dem na fii la jàngee ba am xam-xam bàyyi ma woo ma ne ma léegi dama bëgg nga tafsiral ko alquran sama ko tafsiralee waa moom Cheikh Thiam mu ngi foofu ba tey Cheikh Bamba Thiam mu ne ma léegi nag yaa ko may soxna man nag waxuma yow sa dooma dara waaye kooku mën a wutal doom moo tax kam xaa waroo yàlla ko fa jëlee mu ngi faa njaboot waaye maa ko mayoon yàlla defi njaw mbokk bu rafet la ñoo doxal ci suñu diggante bu dee kër Seydina Ali nag man sama baay yàlla def na moom mu kóolëree moom ki yàlla koy na leen fóole ak dogalam mu doy ko lool ba lépp loo xam ne moom ngay wax boo tuddee Seydina Ali rek kon ba sedd na ndax xam nañ ne waxam ak jëfam yëpp buñ ko waxee rek day rafet ba mu ko defee suñ mag ba nga xam ne moo fa yaroo xoon moom itam ñu ne ko wax Modou Wuli Thiam lépp loolu wax boo ne Seydina Ali rek ak waxtaanam daal loolu mënu koo ñàkkaat yàlla def nag ñoom ñi nga xam ne ñoo doon njaboot gi fi ne nga xam ne ñun ñoon lañ daa jot la jamaalam ndax sëñ Modou Lamine ka nga xam ne moo njëkkoon yore di jàkka yooyu lettre bi mujjoon a bi bindoon bàyyi maa ngi ko dencoon ba boo yàgg bi muy rek rek di jaam juma jàkka joo man bi ma doon bu juma
dégg nga kooku nag ba mu fi baxoo ñi nga xam ne ñoo fi des alaaji Yaasin man moom laa jox ko numéro sama sëriñ daa dem ne ko sama wasila mu yëkkati biir ka jox ma ak léppam maanaam alaaji Basiiru alhamdulilah mu ngi sama sëriñ la ba ci alaaji Umar Ndaw moomu nga def na xanman naa bi barakaat yi keroog ba maay ñib si fii jaar ci alaaji Yaasin wax ko samay wax mu may wax jox ma biir de ñu waxtaan ca la ñoo waxtaan yëpp ba ma dëppee Touba Saalum naa jox jaar yem ma joxe mu ngi fi ba mu ko defee ma jaar ci alaaji Umar Ndaw dafa naa laa bi barakaat ndax ñoom ñëpp alhamdulilah yàlla rek a yonente bee tax lalaa xamal ne nag mbiram yàlla moo doy kéemaan alaaji Yaasin mooy sama sëriñ ñoom ñëpp moom it la nga xam ne warlu loon na ma ko ci yéene ak bëgg-bëgg mën naa am sax yóbbu ma tudd waaye maa ngi ca sant yàlla bu baax ndax ci waxam ak ci jëfam ku ne barki démb dëj bañ fa dem wax naa ko naa leen sama sëriñ la woon sama kari la woon ci la doomam it ka saare moom kala alaaji Basiiru Sekk na fa naa laa du barakaat yi nitu yàlla la mooy def doo ko bañu rëddee jumaa fañ tàmbali liggéey te jumaa ji njëkk jooyu liggéey nañ ko fukki at ak benn man nag maa xam woon liggéey ba samay baay ñoo ma ko joxoon ak samay dëkkandoo ba jumaa jee waaja ma moom daf fi yónni téere waaw téere xutba waaw téere xutba jumaa ba tey moom alaaji Basiiru waaw boo xam nga nitu yàlla moo tax mbiram fay doy kee maan booba jumaa ji ñu ngi koy liggéey man maa ngi fi njib seer liggéey bi nag maa ngi ko xamee woon fukki at ak benn moo di jumaa ji nga romb noonu bokk rek ji nga dee waaye moom bi jumaa ji matat yónnee na ma téere xutba kon bon bu dee paree ñu tegati ko ci sama loxo yi dogalab yàlla la waaye loola moom mën naa xam séentu woon ne ne mën naa xam ñu mën ko wala daal xam na lu ko ci yàlla woon waaye téere xutba bu ma yóbbante daal ba tey mu ngi ñoom ba ñoom nag yàlla def noonu ñu meloon ba tey njaboot gi noonu laa mel ñoom mu da alaaji Cheikh Bamba yi alaaji Cheikh Aliou ak ñëpp ba ca ñële ku ma la ci tudd rek ba ca njabootam ñëpp ndax xam na sax ci ñi fi newoon ci sët yi ñëpp koo ci tudd rek ak ku ma tudd ndax barki démb foog naa daje nañ fa dégg nga la ma wax ci sëñ Modou sëñ Modou soxna si ne la woon ndax kooku suñ doom yu bàyyi waaye yàlla ko joxoon sëñ Modou Fana naa xam nga yàlla ko joxoon kóolire boo xam ne nanaa la doomam ñoom njëkk yëpp mooy waxu tànk ba dikk toog fi nga toog nii nama dama leen ko dénk ngir yàlla rek jàng nañ alxuraan bëgg nga jàngal leen xam-xam jaral ma leen ndax say bokk lañ fekk wax nañ dëkk yàlla def na loola it ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñun ba tey daal ñun jëmb jaa ngi fii waaye xol bi ak bëgg-bëgg yi du ko fa nga xam ne suñ bàyyi fa la newoon ndax ñun suñ bàyyi dañ ko teg foo xam ne lépp lu ngëboon rek xam nañ ne lu rafet la te lépp lu ngëboon dénk ñu ko rek insha allahu bu soobee yàlla dañ ko ngëb ba mu baax moo tax njaboot ak ceekeen boobu képp kuñ ci dajee ñu ngi laay def sëriñ dala ko koolee waaye waxoon naa leen ko nag ne laa ba ma gisee nga wuutee loo xam ne man ñemoo ma ko soo pare ma ba fa sag ba waaye mbir ma dootul ma doy waaw ndax lu baax mbaax buñ la ko xamee lépp lu bokkati ci moom rek dafa war a baax soo defee leneen rek daay daani nit ñi waaye ñoom cekkeen daal muy góor mu di jigéen yàlla def na jullit yëpp laay bokka ndax bu yàlla ne innamal mu'minuuna ixwatun toog fii sax naan nangam ak nangam daanaka jël ko ndax bàyyi ak maam yi lañ liggéey nañ ko ku ne xam ne ne raw nañ te almara ubbi mu këtt si bii waaye laa bi intisaabi mu ne nit kay lam fàggul boppam waaye du luñ ko fàggul dëgg la liñ la fàggul baax na ci kaw boo ca toppee bàyyi nit ji na la xawal fii nga xaw sant yàlla rek a ca ne waaye bàyyi de bu doon ab yoon na tiir yow nga jaar wi neen yoon doo ma jubule du mën a sotti maanaam ndax njub fi lañ ko fekk da ngaa gis bàyyi la jubbanti seeni doom la ko sabab fañ bëgg maanaam doom ya baax da nga gis doom yoo xam ne fañ gis ci seen bàyyi lu leen neexut ñu bëgg a jubbanti loolu la xam nga boo gisee yaa abati li ma taburu maa laa yasma wala yusuru wala yooni hanka sayan jooju bàyyi la Ibrahima gis ba da ko wax xam na ko ndax lam ko fekk mu de jaamu ak mbir yooyu moo ko naqari tem xam ne baay ji bu fekkee ne jaarut fa mu war a jaar boo liggéey moo way juram la waaye du mën a sotti moo tax mu naan ko yow loo tax nga de jaamu lu du dégg du gis ay kërim yi daan jaamu te fañ mujj yaakaar naa ne ku ne ku koy dégg rek da nga xam ne rek sëñ Touba nee na man daal dama wóolu xam nga yow li ma njëkkee ci sama kàddu dégg ko maa ngi ñaan ci borom bi on subika min sawti soxwaat illaa suuki subaat maa nga sama bànneexu bëgg seexu ko waree ba jëm ci jaww lënt wax lu ma xamul bëgguma ko nakkale kotti waate toxal ay jéegoor yi illaa kati a jëm ci di ñaaw téef bëgg naa lu may dox ak lu maa wax rek yàlla day jub moo de la ma njëkkoon a ñaan ca kàddu doon waxee ne yàlla yal nga ma jéggal li ñoo wax yaari seer yi nangam sa daal yi te xamal yal nga ma jéggal la ñoo wax te yal nga ma defal lu gën la ñoo
njortam tey kàddu yi ma njëkkoon a ñaan ci araam waaw waaye la ma dégg kaa ma bay Amadou Soxna lañ waxoon man xam nga ndem binduma te waxuma wóoluma waaye bàyyi daal nañ ma moom dafa dem ci sëñ Touba ak ñam àndatoon ca mag ñañ doon wàccee moom ba ko Seydina li yóbbu na ko gërëm naa la daal da ko ne dañooy dem ca sëñ bi bañ demee sëñ bi na na ko xaliyu mii mu ne gërëm na leen moom ngeen doon liggéey gërëmal gërëm na leen ku xaliyu gërëm man gërëm naa ko man sëñ Touba ku ma gërëm yónnent bi gërëm na la ku yónnent bi gërëm yàlla gërëm na la te xam naa ne noonu mu waxee koy bokk yi neetoon fii gërëm nañu ndax defut fi lu ñaaw ba bañ ko tëddeelee xam na koo xam ne jikkooy puso la ko te loo bëgg a yàqu rek bu laale bu fay foo kar rek bu ñëwee mu jot waaw bokk yi man leer na ma ni moom gërëmoon nañ ko bu doo doon xaram lim leen a joxe li mu fi jagal ci ay diggante ak li mu fi sas ci lu baax rek gërëmee nañ ko bu baax waaw man nag waaye loolu moom wax na ma danañ ma daal ci sëñ Touba moo ko wàccee waaw Seydina Aliou doon ñun liggéeyal sëñ Touba moo ko wàccee ay ca mu nekkoon moo ko wàccee ci saa yi taxul mu baax moom fa fa ne rek ba sëñ bi wan ko gannaaw ci saa yi jënd li dikk fii wala ak yëpp ne fa ak jógoo tamit yàlla def na jullit lañ ci lislaam lañ ñu sëñ Touba waaye nag Seydina Aliou kër Seydina Aliou waaw ci lañ wékku Seydina Aliou ci la ñu wékku ay ca mu nekkoon fi la ci Thiamène Sangap nekkoon góor gi sëñ ma Julde Thiam yoroon daara alxuraan doon ko jàngale ñun ñooy jàngale yéen yéenay jàngale ñun la doon jàngale ñun ay doomam waaw ay doomam la doon jàngal yoru doon daara man mii de doomam nag man maa amee daara maama mi daal nañ xamee woon na daara ndax ma seet ko rek ma nga dégg ni la wax ne moom ñoom ñoo ne am foofu xam naa loolu sama rek yi moo ko jox dàq waaye seet ko rek ka doon ma bàyyi ma sàmb faatu ma tam ñoom dégg naa xamoon nañ daara yoo xam ne daara ji sax dafa yaatu woon te bëri waaye nag sama baay moom ñun la doon jàngal waaw jaamu yàlla ak liggéey ak buddu sëñ Touba man ñi nag da doomam ba maa ñib si juróomi taalibe yoo mag ñoo ma laxa salaata am na ma njëkk ñëw fii juróom ñoo baxoo ci daara yi di fekk ma ak ñuy maame booba ba tey nag yàlla def na taalibe yàlla alhamdulilah ayca ni ñu leen ko waxee rek ayca ñu sant ko gërëm ko jege ko rek moom itam mu yëkkati ci ay kaddu ci li nga xam Serigne Keba Thiam Serigne Keba Thiam Serigne Keba Thiam nekk kenn ci ayca Alaaji Omar Ndaw Seck rajo Daaru Salaam FM la 91 lépp loo a def ngir bëgg ca teraanga bu dee ca torox fee kenn du taam tey bu jotee nga xamee ba kalaamante am wala gaañante am toroxaande ngu ñëw suuf si nag dañ ko katal moo da la yàlla wax laa kat xaandee mu lardu bi maa raxu ba terewul suuf si yàlla ko ne mën na cee jot ko wata waaye kat yow boobu boo ci notee nit ci sa doole wala ci ay këyit ak yi demee noonu ba jël ci suuf demal dañoo jàng xam-xam gis nañ ko benn sebre boo moomul nga jëlal ko sa moroom mu julli ci suuf bu yowmal kayaamee xamuñ ci suuf bi de suuf juróom-ñaar lañ benn boo ne talaayam ba juróom doxa juróomi téeméer xam nga dañ ko dikkal fa suuf si juróom-ñaareel sax ñu ne xen la ko dama ko ma sawa sama benn doomi bàjjen da ko kale naan ko yi nga dëjoo yaa ngi ma nag de waaye bu yowmal kayaamee fañ ñu fa la yem fañ koo guddi ci suuf juróom-ñaar xen la ko mu ne ba ndee du man kenn waaye sebre ci suuf nga jëlal ko nit bu yow man kayaamee téere yi loolu lañ wax dañ ko dëkkee xen la ko yow nga da jagi-jagee moom te bon gëm yàlla rek moo am te yaar yi moo wax la dugub tool yi marché yi yëpp loola fa ne ba ca ndox ma ñara napp loola fa ne fépp foo dem rek ba ci wéla jagata yi la kaccoo bi rek moo fi ne waaye bu fekkoon ne ci yàlla lañ ko delloo xam ne yàlla rek joxe bon dara du xam waaye bu ñoo kaccal suñ bopp suñ bakkan naañu ak suñ saytaane ak suñ kol ndax noonu laa la kol moom bëgg-bëggam bu jiitoo kel rek jëf ñaaw kol daal dafa war a topp ci kaw kel seet li rafet mu doo ko wane su ko kol toppee rek dana dëpp bëgg-bëggam xam ne lii dafa jaadu dana baxit loo bon xam ne lii waruma koy def waaye bëgg-bëgg bu jiitoo kol bu jiitoo kel rek mu ñaaw kon nag nañ góorgóorlu ñun ñëpp tool yi nga ma tudd waaye tool yi rek ci tool yi ak ci ñi ne ci ndox mi ñi ne ci marché yi nañ mandu daal ci ragal yàlla ko mandu daal ci ragal yàlla xam ne loo xam yàlla la te kenn man da jot ci loolu yàlla bindu ci yow te loo góorgóorlu mën laa am lu yàlla marqué wu ci yow te doomu aadama bu ne téeméeri fan ak ñaar fukk
muy par ñeen fukk ala ati ala linsaani yinu mu ne doy xam nga bu ko waxee ci nga xamee ne doomu aadama war naa xam boppam ba mu yinu mu ne doy dañ ci teg fu ne lam yakun sa yem maskura fañ fi dund mbindeef yi ñu ne ci suuf si day yaale iblis sax téeméeri junniyaat ak ñaar fukk doona ko fi ay bëkk néeg yii ci suuf yii ci kër te bind guñ aadama kon buñ bindee doomu aadama ne yàlla nag mel ni dafa jeey doomu aadama woon ko ne ko yaa moom suuf yaa moom lii ba lañu kàccee ba dana yeen ci si bañ ko fi fekkoon ah jaral naa bakkal ñun daal li moom ci suuf si moo da ko ci ne ba nga fi baxoo fañ la suñ ak fa ngaa jaamoo yàlla soo da jullit boo baax waxtu woo fi baxoo fa nga naan jaamoo yàlla da jooy soo da saay moo de ñu nga naan moo naan fa ma bakka naa dem sama wala kooku jaral kenn jooy waaye boo de jaamukati yàlla boo ragal yàlla bu baax bis boo fi baxoo sëg yi ñoom ñi ngaa wax naan yal nañ ko suuf si man yal nañ ko suuf si yal nañ ko suuf si ku nekk suuf si da kaccoo fi nga naan jaamoo yàlla it mu ngaa jooy saay ba nga xam ne yaakaar moom la yàlla ka naan fa ma bakka naa dem ci nga gis sëñ Tuubaa ba ko waaje bindee kalima jaxate kala te xam naa yaakaar naa sëñ Tuubaa ñaa ko de jàng sax ci moom ci saayir bind ko benn kay rek def ca mukk baatamoo ka rek asalaamaaleykum mukk sëñ Tuubaa jël kay dina ko xokkal bu kaw xalla saadaati am waati tab kii araali xaalihim ka samawaati man maa ngi jooy dañ jooy war nañoo jooy de ñi nga xam ne asamaan ak suuf fañ leen a jooy war nañ leen a jooy te xukka rek la bind jox ko kay kon sëñ Tuubaa mbiram waxay tugulloo man tusihul kalba man kada yërumul hudaa bi la saman xako wa sawa sëñ Tuubaa yal nañu ko yàlla fayal ak ñu baax ñi ñëpp waaye daal ñu ngi sant yàlla bu baax da xam ne kaccu bu fi gis daal fa doxul yàlla géewi ñu sig yaag géewi karta yaag lamb yaag yëpp mën naa fees waaye jàkka yi mën ngaa dem ci dëkk sax du fees loolu nag ci lañ war a bakkal xam ne jullit moom gannaaw bu mu nangoo laa ilaha illallah way juróom ji ko tudd wu rafet alquran ñu jàngal ko la ca def góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla nag la ñooy séedéer ak ngëm ba yónnent bi wax ko moo de jàkka yi musulina moom ba yàlla fenn rek nga tudd way luñ musulina la ko def ñu def fooye julli yi da def loo jàll waaye bu ko mooyee bu yowmal qiyaama julli yi ëppante daraja waaye àjjana lañ jëm wa minhum saabiqun minhum raati wa minhum muqtasidun wa minhum saalimun li nafsihi ñu yett lépp mu nga dem nag ca jàkka ya ñooy da nga gis mbooloo moom bu yowmal qiyaama fa ñoo dikk biir mi xam leen ñu ngi mel ni jant leer nañ ko ci mu ngi leer nañ ñu ne leen ma yéen da ñan ñu ne ñun de ay jullit lañ mu ne lu leen seen ñu jul ngeen daan jullee mu ne ñun daal fañ daan jàpp dem ca jàkka ja noddkat bi balaa nodd ñu fa toog dégg nga wax ñooñu ñu jant lañ mel xam ñoo xam ne ñu ngi mel xam nga def ne fa minum saabiqun bil xayraat ne wa minum muqtasidun ba mu ko defee ñii dikk mel ni weeru laylatul badar xam nga ko guddi fukk ak ñeent xam ne bari jant bee sa fenk ne te ba yàq ñu ngi leer naa ñi di foog ne ñoo xam ne ndam la ñu ne leen yéen a daan ñu ne ñoo di julli kat ñu ne ni ngeen daan jullee mu ne ñun de fañ daan jàpp buñ déggee nodd dem fañ daan jàpp ànd ak noddkat xam nga muqtasidun xaw nañoo tane waaye bu bon kim nodd da nga dem nga xam ñoo dikk buñ dikkee ni biddiw dañoo mel ñu ne leen ma yéen a daan nga ñu ne ñun jullikat yi ñu ne lii nag moom mu ne ñun de fañ daan toog ci kër gi buñ noddee ñu waa jàpp dem xam nga ko kon jullit perte ko waaye nag jar na da góorgóorlu ci jaamu yàlla ak da ko defee ci mbooloo ya soo ko manee ndax kat fa minum muqtasidun saalimun li nafsi wa minum muqtasidun wa minum saabiqun bil xayraati saabiqun bil xayraati ñoo de ña nga xam ne fa ñoo jàpp yi saa ñu ngaa def seen i lawraat dañ mu ñaade timis yi ñu ngaa defaale dañoo ne wala ca buntu jàkka yi waaye toog bañ nodd nga ne nga jóg dem bu nodd doon nag toog bañ nodd nga door a jàpp kañ ngaa dem te gis nga benn ci saaba yi bañ ko rawee benn rakk bañ ko sàcc ñeenti téeméer gi dem ëpp na ko sax de ak ay mbir muy Seydina Ababacar yonent bi dikk toog fi mu fekk kenn ci saaba yi yonent bi toog ne ko ma yow li nga toog nag mel ni koo jaaxle mu ne ko ah man de fuñ ma jëlal nangami téeméeri gi dem de ade waxul mel na kar wala benn nag de al lim bu bëri la wax ne moom lañ ko jëlal ba mu ko defee mu ne ko man ma foogoon na ndax fañ la rawee benn rakk man yow bi nga toogee nii ne yàjji nii man ma foogoon fañ la rawee benn rakk ci julli mu ne ko benn rakk ci julli de rawee ma ko ñu lekkaan te fekkoon ma ko bu xarina bi ba mu fees ak wurus sax loolu ma ko gën a ma ñàkk ko waxuma ak ay jigéen xam nga bon mbaax moom ci ñoo njëkk ñi ñoo mujj ñi waaye bu ñu fi nexatuñ ñoom yonent bi saxaaba yi nexatuñ bi taabi xëy na yaa ngi ci te taabi xëy na yooyu nag yonent bi noonu du dañ mukk ci sama xeer ñoo xam ne yonent yooyu njëkk ya sax fañ leen a ñee fee
yowmal qiyaama yal nañu ci yàlla waaye mu ne xam na ñoo xam ne it dañooy xalaku yal nañu ci yàlla moom daal mbaax gi xaccoo bi yëpp ka ca tool yaa ba ca yéen ñi ca rajo ba kenn ku ne rek na gëm na ko yàlla jox xam ne yàlla juumu jaabale ko yàlla ku ne fas la war a sédd su fekkee nag doyloo nga ko sant yàlla ca leneen loola man ngay mucc waaye su fekkee ne fa nga ca dugal leneen ba xaccoo bëgg a dikki du tere ko ne la yàlla bi ne tamit mën nañ caa jëlee bàkkaar te àllaaxira ku ca lab rek xàq jàmbur ak bàkkaar moo la gën a lab ndax bàkkaar yenn yi mooy yàlla ci suuf moom am na ci yooyu la yàlla mën na koo jéggale ndax yàlla moom julli yi ñëw jullee war yi moom jëriñu ko dara ñàkk gaa def bu ko neexoon ne man jéggal naa ko waaye nag xàq moom jar naa bakkal ca rawatina nag nga xaccoo ci suuf si ndax ci mbay lañ ne waaye nawet bi yal na ci yàlla def jàmm taw na mu ngi xaw a sutante yi waaye lépp yal na li njëkk yal na ñor te bu ko ndox yàq li mu jël yal na ñor te bu ko yàq ndox yàq li ci war a jaay yal nañ jàmm li yëngatu ci leneen it yal na barke yow Oumar Ndao Seck nag sañ yëngatu yi ñu ngi koy dégg bi bu mii di ko xamoon place bi ku ma daan ñeenteel boo demee man de tey fa am gànt manuma dëkk ci biir waaye bu ko bu lu mu fa wax ñeen war ko su ko defee yonent bi bu waxee daay wax loo ni doo dañu cëkkëree wax li yablukka minhum shaahidu minhum gaa'ibu mu ne li yablukka shaahidu minhum gaa'ibu ñi fi nexul ña fa ne nañ leen jottali na téere yonent bi digle na nangam wala tere na nangam loolu rek moo fi ne ndax ku baax dangay xam-xam li moo njëriñ moo da nga koy xamle nit ña man caa toog jëf fa nga koy jëf mu rafet nit ña man caa roy ndax ba yàlla ne yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir la ca teg kooku lu mu santaane bëccëg bi dal di war da waaraatee ba mënul lañ saa daan def guddi gi fana loo waaraatee nga la def ko borom xam-xam bu waxul rek njombe ba mu ne yaa ayyuhal muzammilu qumi layla daw mu ngoo dugul fa ne dem leen julli guddi gi nga jaamu yàlla da ñaane nit ñi bëccëg bi borom xam-xam nga dal jàngale sëñ daara ba jàngoon ba géejal caamut comme jàngale fa naan jël téere yi jàll su dikkee ku de jàng naa nga ma jàngal la koo bëgg a jàng naa nga ma jàngal la koo bëgg a jàng naa nga ma ne bam de xam nga dana am tiyaa boo jàngale waaye bi nga gisee ñoo kamal leen soo tëj bakkal jub su bi nga jaamu yàlla jotee guddi gi bal ko def ne ni bàmmeel rek dal jaamu yàlla ndax yaa yohan mu desiru ko kon moo fi ne ak yaa yohan mu subiru muddasiru kum fa ansir fañ ko ne dal waaraate bëccëg bi yónnent bi wax yaa yaha na la si naasu kooloo laa ilaaha illallaah tuflihu ñu def sànnekat la jëm waaye ñi moo da toog foo ne bu doon tey ñi ne ma lu ma bala faa dem ca yoon wala dem ca yoon wala gaa yi ñu nga naan li moo waxaandu rek sax bu leen ko toog su guddi jotee jaamu ndax loolu ko yàlla wax yaa yahan muddasiru kum fa ansir jógal waare ji bëccëg bi yaa yahan musamil ko mi lay da doom ja nag da ko jàng mel ni gune ga toog ni ko bàyyi dégg nga li saar wali wax mu ne lu mu wax mu ne ko mu ne yaa yahan musamil ko mi lay da illaa qaliilan nisfahu aw unqus minhu mu ne ko yow yaa sopp loolu yàlla wax yónnent bi man nga cee dugal demal mu ne ko wa mina layli jéeg ba mu demee ba mu ca jeexul saar la da nga ko fa gis maanaam ba ma xamee ne wa taa'ifatun mina llaziina aamanuu ma'aka mu ne ko ak ñi gëm yàlla ànd ak yow ñooñu nañ da taxaw julli danaa fare ba saar waa jeex nag la bay ja xam ne doom ji kat lam ko wax dëgg la ndax ba mu ne qumi layla illaa qaliilan nisfahu aw unqus minhu qaliilan foo ko ne loolu waxul ñu yónnent bi ak saxaaba mi lañ wax waaye ba mu demee ba ne ko wa taa'ifatun mina llaziina ma'aka mu ne ñun ñëpp ci lañ bokk kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax yàlla bindi bi ñu jaamu ko foog na nga fi nag ndax guddi na dafa ngaa ñibbi sori na waaye nag nga xamal ni ñoom nga ña nga nekk rajo bi yëpp na leen bëgg nañ ci yoon bi waxuñ leen xoo nit nag la ko sabab moo de man dama ragal wax waaye nag li ci jub ñu ngi koy sant yàlla li gën a ndëgg bi ñu daal wax lu ñu njëriñ te bëgguñ ci wax kenn loo xam ne daa yëngat ko waaye nag xëy na nañ leer ndax am na yàlla bi ma ji fi desaan ahwanu min nahlati maa yële fi lar daal borom xam-xam ba fa ne joxe lu ñoo diglu ci noppale man moom ma gën a yomb joxe lu ñoo génne ci poos boo ko yéenee te amula ko waaye xam-xam bi moom man nga ko wax ni ñu dégg ko jëriñoo ko waaw mu ne inna nahlati maa yële ji fi lisaan ahwanu min nahlati maa yaxruju min lar daal waaw génne wax na lu dugg ci nopp yi mu ne moom dem am na xam-xam man na ko génne ci poos bi nag joxe lu mu xamul mën na koo joxe
waaye ñu ngi yéene lu ci di njub yal nañ ko topp luy tarkees yal nañu ko yàlla jéggal njëlbeen la ma doon ñaan moo la doon lan ni ñee wax sëñ daara seede ku bëri xam-xam seet naa te bu ko mënoon baxal jàngi sëñ daara seet ku baax a baax moo tax ma leen mi maa yokkoo loolu wàccan ni kay mi maa yesu noonu ki ñu mel rek yal na ko yàlla yokkal ma moo day ji ma njëkkoon a ñaan ñu ngi man ñaan nag bon yal na yàlla gërëm yàlla gërëm ndax mu ngi bëgg sant ko bu baax kàddu rek taw ni nga waxee ndax jamaano bi moom nañ yàqu na waaye ñam jamaano borom benn xam-xam na ne nuyu bu samaanu naa waaye wal xëy bu fii naa wamaa li samaani naa xëy buñ si waa naa ñu ngi naan jamaano bi yàqu na mu ne waaye yàqute bi yëpp ci ñun la mu ne dara yàqu ci jamaano fa jant bi daan fenkee falaay fekkee bëccëg fu ne asamaana suuf asamaana yi ci ñu da taxaw ci suuf kon li yàqu ci jamaano bi laay dox ci ñoon jamaano laay dox te ñun jamaano yi fu yàqu saytaane ak sa bakkan moo la nax ak sa bànneex bopp waaye baaxam fi teer wa daa jën ñu yónni fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def fi alquran muy diglee ko tere dëtta koo ko dële ba fi nit ñoo baax ñoo demee ni ñu ngi fee waxtaanee ñi ak ñeneen nga xam ne mbaax rek a newoon ci ñoom moo kam mu da mag moo kam mu da gune koo bëgg a baaxal nga fooy tan wallahi te laysal majdu laysa àndal majdi wal mukarama isa ma jiitu haaji bu yurduhu sa ajabatka kisaalu imru in yëkkunu fukkuñ minhum maa yurduhu mbaax mu ne ak tedd nga new ca mag ña ak gune yi mbaax daal ak tedd nga ku ko baax rek seetal ñoo baax ña lañ defoon nga nekk ca waaye jamono jii gune yoo njëkk ya ak ñoo mujj yi ñoo xem gune yi yàlla doon tagg nag ku ca bëgg a bokk naan indum fidyatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan koo jub rek sa mbir mën naa jub te ñooñu la leen sosoon a yàqal xam nañ ne boo ragalatu yàlla jaamatule yàlla doo ragala def sa moromu doomu aadama dara ñooñu bañ nekkee ci réew ma mu mel ni buur ba fa ne ak daf ko bëgg a yàq maanaam ñoom dañ dem jom ne ñoom dañ gàddaay lii dund boobu dee leen ko gën a moo de asaabul kahf yi nga xam ne ñëpp a ngi ko dégg te bëgg lu baax rek ak bëgg lu bon moo leen yëkkati woon kon ñoo ñu neexoon fi te sëñ Tuubaa ne na wala takul fallullaahi li si xalaa li si takkadumin fakkat fa taj xalaa nga ne leen yàlla boo ne ñoo njëkk ñi rek ñoo war a baax ñoo mujj ñi waru moo baax mu ne bon yow da nga pertaal sa bopp la neexoon ca ñoo njëkk ña ma ñu de leen tagg ba tey ñun mën na koy def jamaano bii ba bokk ci ñi baax léegi ñëw bon ña it ba tey duñ fi jog fi baax dina di tukki waaye kacco bi yëpp fa dogul yàlla waaye wa inna sootum bi sëyin faruduhu ilallah buñ ko kacco da rek dinañ dem ci yàlla buñ demee ci yàlla xam ne képp koo xam yàllaa la ko may nekk ca tool ya terewul xam ne ñu la ëppale te bay kon nag tool yi bu fekkee kenn ku ci ne fa am yu leen ci yàlla sédde ngeen seen bàyyi boo baxoon ko fi ngeen fekk ko war koo séddoo ku ci ne na màndu rek su fekkee dëkk bi ñoo ko bokk ñu war a digaloo ay tool foo ne na màndu su màndu moom fu mu xasee xam ci wax ak jëf rek dara dootul ñaaw waaye boo da kaccoo nag topp sa xol ak sa bëgg-bëgg maanaam ba sa xol jiitu sa xel du sotti ndax maa linsaanu illaa bil haqq haqq lu ci boppam mooy mu ngi mel ni jatan ci gëlëm boo bañee mu dem da nga koy jatan kalit boo liggéey ñu la ko tudd maanaam boo bëgg a def loo bon nga bëgg ko def sa mbokk wala nga bëgg ko def ci dëkk bi sa xel te yéegal dana nangam baaxul ndax bàyyi aadama gi nga xam ne mooy abool wara dañ ko tuddalee yett bañ ko wàccee bëgg mu dund ci àddina dañ ko indil diina ak kersa taajal ko maanaam diina ak kersa ak cal yett mu taajal ko bàyyi aadama yàlla yankabal ko mu jël kel la jël ba mu ko defee diina ak kersa nga xam ne bu àndu dag du sotti ñu ne leen yéen loo tax ñu tànn yi ñu ne ñun nag ba ñu xebalee fa ñu ne ànd leen ak kel xam nga nit ki moom bu xamatu kel rek du xatu dara dañ ko tëddaleel yett muy kel ak diina ak kersa bàyyi aadama jël kel ñu ne ko diina ak kersa yéen loo tax aadama jël leen mu ne ñun fa ñu doon ànd leen ak borom kel nag bu fekkee xam na lam ne maa linsaanu illaa bil haqqi wa maa al-aqlu illaa bi tafakkuri wa maa tafakkuru illaa bi tadabburi doomu aadama kar rek boo dee xamatu kel yàlla leen a tas mbaa mee nente ne in huwa illaa kal an'aam kel mi nag moo laa xamal ne
war sa ci loxol yàlla ne wallaahi newul ci mbay newul ca marché ya newul ca ndox ma kenn ko ni la yàlla bind ci yow danga ca jot ak ci jot su fekkee ne nag da nga ñànkee ba jébal bi ku lu man talla ba maa lam toxluki te yi ba tóolu dëxër yi lam yor sukki boo dañuy am ñànkee ba dafa mandu fàggu loo xam ne ma yàlla bindul ko ci yow rayante ba moo faa teew ab xaccoo rek waaye du sotti dëgg la suuf si nag yàlla daf ko bind maanaam mu du dundee waaye ci doomu aadama yi am ci ñoo yàlla mbay la ñoo def am ñoo napp la ñoo def am ci ñoo ca marché yi la ñoo def am ay seen kenn ku ne nag lañ cee mën a doxalee ndem jullit moo da mandu ak gëm yàlla mandu gi moo laa xamal li nga moom nga man faa yem gëm yàlla gi moo laa xamal ne kaccoo gi ak rayante gi der boo ñaaw rek kalaa du indi waaye du tax na am lu yàlla bind ci yow kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi da bay nañ ko xam bu rafet xam ne fàgguteef moom yàlla moo ko bind nañ fàggu ji waaye yàlla mooy joxe te boo kenn koo xam ne da nga soow ak sa morom ci tool ba gaañ ko wala nga rey ko yow tool ba dootul ko mën a bay wala danga koy bañ a yàgg te kooka nga rey yónnent yàlla Moussa ji nga dégg buñ ko tudd na kalaama laa yàlla da wax ak moom waaye foog naa bu ma di ba naxul téeméeri junne baat ak nangam doo tegal yàlla wax na ko Moussa waaye ba waxtu bu mu waxee rek dana ko ca tegal wakkatal sa nafsan bi koy yaatu kon rey ku ko def waxuma ci tool waxuma de neen waaye nga rey doomu aadama ni yow yàlla lam ca wax sax da moom naka tala moom i dan mu tame dan fëjj sa aw maanaam waaye Moussa yónnante la ñaari nit la fekkoon min sa min siiti waa sa min haddu yi yàlla def ko Firawna ki mu ngi tàggat ko mu niti Moussa yi ne ñoo ne de xentul matta mi ñoo toggalee dépasse Firawna waaja bañ nit ak Moussa ki dal ci kawam ba ñoo kee Moussa de teggale borom doole ki mbëkk mu dee loolu moo indi coow la loole bi mu indee coow li xam nga rey na ko rey ko ci taye kii itam tey waajaatoon waaye Moussa yal na wax naa ak yàlla loo dem ci ay jinne yoon ndax kat la ma laa Moussa takk leen waaye fu mu wax rek dana ko wax na ko wakkatal sa nafsan bi kay naa xam nga bon moo laa xamal ne rey du caaxaan waxuma gaañ ci boo xam ne yaa ngi ko dindi def sa doomu aadama wala métti bu yowmal kayaama da nga ko layee te suuf si yaatu na lool xol ya da kat te koo gëm yàlla xam ne lii bàyyi ba fi fañ ko war a séddoo doomu jigéen yi de sëy sax fañ ci waroon a xam ndem nag yëbbale nañ leen ñu baxee leen seen borom kër yi ñun góor ñi na seet ko kenn ku ne la nga seet la nga moom la nga moomul la nga moom bu fekkee doyul la nga dem wuti feneen su fekkee ne doy na la ba nga desal nga jox ko sa mbokk mi loolu nag ni ñu koy defee ci li suñ du fi bàyyi ba dañ ko war a defee ci li nga xam ne moom lañ sokk ci dëkk bi bu baax di leen gërëm da leen sagooy da sant ci seen yoon yi sëñ bi nee bette na waaye nag xewal gu bette la dam na xewal yàgg a bett di jaay rasul waaye bette gi mu wax noonu moo li ñu wax na waaye dëkk bi moom yow gannaaw dama bëgg a njëkkee balaa may àgg ci góor gi xam naa li ne ci sëñ bi wax doon na sëkk mënuma ci loolu dara la ma gën a loolu moo wax ba pare sëñ bi mujjee wax waaye bi sëñ bi waxee moo waxat bi teg muy ngànt la rek mooy taw bi man woo si nañ ma waaye yàlla def na tànk yi ñëwuma génn ñàkk tànk yàlla fa yàq moo ko fi waaye na maa ngi sant yàlla bu baax yàqul ma dara waaw tàggaleel ma suma sax doy naay sant yàlla waaye moom nag sëñ bi moom li mu wax ci góor gi daanaka doy na waaye nag ma amoon yéene saa yu ñu tasee yéen moo wax la sa toomaa sëñ Omar Ndaw kado bi ma am ci dëkk bi wala dëkk bi kado bi ñu am ci moom ñun ñi ne fi ñu bëri xamuñ ko ñoom ñee nekk Daaru Salaam it ñu bëri xamuñ ko wala ñi fii buñ nga xamuñ fàtte na sëñ bi ci boppam moom fii dañ ci am jagle goo xam ne yaakaar naa réew mi kenn amu ko ci sëñ Omar Ndaw jagle gi li la sëñ bi wax ci suñu bàyyi noonu ci fu mu tolloon mu ngi sonn lu jëm ci bokk yi dëkk bii nga ñëw muy Caameen Sangam dëkk bëri moo ne yéeni foofu benn dëkk la ba suñu am borom waaye bi moom suñu bàyyi bawoo foofu di ki yeesal dëkk bi bokk yi new tasaare woon ci gannaaw yëpp ñëw ba dëkk bi ma dëkk ci pexeem ak ci ñaanam ak ci njàmbaaram ak xereñam ci la fexee bañ may ko borom dëkk biñ ko mayee borom dëkk li la sëñ bi wax ci moom mu toog fekk ay rakkama du fekkee mu bëgg lu baax ak njekk mu leen di ko jël nekk ci kanam rakkam rakk ji nga xam ne moo sañ ci dëkk bi nekk
de palan bii chef de village yi dëkk bii ci taalibe sëñ Alaaji Mor Ndaw yu mag yi ci la bokk muy suñu bàyyi ñu wax Alaaji Mor Julli Caam ba mu ko lijjante ba mu moom la ko jox moo daloo borom dëkk ci dëkk bi moom daloo de chef de village xam nga loolu yow sax boo amoon boo doon sañ sa kër da nga dem gisat ba ci sëriñ sama sëriñ sa sëriñ gën a ko ñaanal ma loolu moo xam nga dem sàkk ji fa ñaan kenn wéra duut waaw kon loolu jagle la ci ñun ba loolu wee jàkkay ñax yi ñu fi amoon man moom lañu fàttaliku ñun ñii jàkkay néegum ñax jàkkay néegu ñax keroog bañ ko tooyee booba war waaye yombut jumtukaay wax yombut booba lu waaye xel lañu sax ñu yëgalu ko sëñu Mor Ndaw waaye nganam ga nga xam ne boo demee boo ko laajtee foofu mag ñi duñ ko fàttaliku ngan googu ci laa mos ci laa gëj a déggee man boobu maa ngi dugg ne de ci laa gëj a déggee sëñu Mor Ndaw xam xaal ñaari fan ak ñett ngan ngam doon gane balangaar jama gaaj waaw am na bis ba bis ba delsi nekk ci doom jamo ak balangaar keroog ba mu xëyee balangaar la ñib si la tombee ñu ngi rëdd ñu ngi toj néegu ñax bi doog rëbb pour jama jàkkaay seeg jàkkaay seeg te boobu yëgul ne mu ngi ñëw yëg nañ dégg nañ ne nag mu ngi woon ci balangaar ci réew mi nag xam nga loolu jagle wallaay bi ñu xëyee bi yooroo mag ñu ñëpp dajee ñu xayma bala rëdd ba pare jonkeen da ñaan la camion mu ne dara camion bi waaw kër gii dara suñu kër moo doon kër góor gi ma la wax mu wàcc ñu ñëw fekk ñaan nañ ba sëlma ñu ne sëñ Mor Ndaw la ñu ñëwoon ci yëpp ndaw fekk ku nekk balaa ji moon bi bañ demee di jàmbalante moom fekk boobu mu nga boobu balangaar bëgg ñi di Daaru Salaam mu ne léegi nag na ma naa jaar ci suma taal bi bii gannaaw mosuma fi ñëw Alaaji Mor Julli tombé fi loolu moom fii la dëkkoon mooy doon moom la Alaaji Mor Julli moom laa la mooy bala ngeen chef de village ci dëkk bi waaye rakk la woon suñu bàyyi moom da xaritam waaye seen bàyyi moom lañ mayoon dëkk bi waaw léegi nag ba mu ko defee fii gët boobu ñu ngi la gën a tuuti de waaye maa ngi seetlu bi ñëwee ci néeg bi sargal ko ba pare loolu daamitoo ba ñu dee ñaan sama bàyyi moo ko ne yow nag tey ñun fañ doon di néegam yàlla ñu ne ko wax fekk na ñu ñaan ba pare waaye su ñaan nga doy li xewal la ci ne ñoom nga ñaan ak ñu sëriñ bi dund jàmm wax ko sëriñ bi daa wax ko buur dafa di ñàkk mel ni buur ñu ngi li àlla sëñ Mor Ndaw bëggee yàlla waaw ànd ak mag ñi yëpp ñu dëkk ba léegi bu ma rombee fi buntu jàkka ji bi bu ma rombee maa ngi xalaat fi ñu jonkoon mu mel ni man xam ñu jonkoon ci buntu la dëkk ñu ñaan ba pare ñu ñaan loolu dëkk xam nga loolu jagle la jagle la ci dëkk bi waaye mag ñi fi ne sax fàtt nañ loolu bu nii xamuñ ko mag ñi ci Daaru Salaam xamuñ ko loolu tax ma ne bu mu ñëwee moom incha allah moom laa ne nuyoo ñu soog a wax leneen incha allah loolu jagle la cadeau la ci waa dëkk bi xam nga ñaari ñaan yëpp fokk dana jàkk jëne suñ bàyyi ji ñuy wax maamu tigi dañ ko xam maamu tigi maamu Cissé mooy bàyyi Cheikh Diougou waaw bàyyi Cheikh Cissé waaw bàyyi Cheikh Cissé waaw fekk moom suñ bàyyi moom ñu bokk nekk ci kër Alaaji Aliou mu doon maçon Alaaji Aliou maçon bu moom yàlla ko jox ak sëñ Tuubaa jàngi ko fenn maçon waaw moom maamu tigi ak moo dàqoon a tabax ci réew mi dëgg la ba mu jaaree fii sama bàyyi wax ko ne ko néew mi alal lañu ne bëgg ko fii moo ko ne bu ngeen amee dërëm danaa ko tabax bu ngeen amul dërëm danaa ko tabax moo fi indi ay gaayam boobu sir bi ñu wax sir Karama bàyyi Ibba mi ne woon farafee bu ngeen sancaat Karama sir Salimi muy tabax sir Salimi ñaari tabax yi la boole ba boobu fële indi fii ay gaayam ba mu njëkk dëkk bi yëpp jàpp ci tabaxkat yi gën cee sawar bi dañ daan yéen tabax ba jagat ko su ñu diggee ci kër gi maanaam yëpp fa ñuy jàng xasida jàng xasaay ba mu bëgg a jël ñu soog a tëj dëkk bi kontaan yi ñu toog kontaan laaju leen dërëm bi ñu rëddee ba pare bay ma moo siise moom la wax ma bàyyi sel bi bu ñëwee moo ci dolli permutras de jàkk foo daan permutras bu tawee du ak si du ma def perm bu mu wër bu ñu ko wëree mag ñi sama bàyyi seet ñu ne kii nag gannaaw mu ñu liggéeyal jaamuñ xaalis wax dëgg lim rëdd fële yi bu dee jaamuñ liñ ko jox dañ ko sonal
nañ ko ñaan mu kupp ci penku bi ni nga ma ne turaal bi ci koñu penku bi bopp jàkk bi génn waaye li ci ñaari côté yi ak gannaaw bi yëpp këram bi wër na ko waaw léegi maa ngi seetlu loolu de biñ tabaxee ba pare ba mu dikk ba ñu ne ñaanante ñu compte ñetti junni juróomi sa nga lañ compte mu ne sëñ bi su ma xamoon ne lii xam ngeen du ngeen wàññi pérotural bi du wàññi li ngeen am bu doon ñaari junni sax doy na waaw ñaan ko xam nga loolu maamu tigi ndax maamu Cissé mooy bàyyi Cheikh waaw Cheikh Cissé waaw loolu moom am nañ ko ci dëkk bi am nañ ko ci loolu jàkka jooju moom lañ ko njëkk tabax jàkkaay seng tabax gi mu ko tabaxoon boobu engrais xewagul waaye ñi daan bawoo ci boori Dakar ñu ku fi jaar danga ko seetal ndax xanaa tabax gi àndir la ñu ne desis àndir ku fi gan gu fi jaaraan rek dafa ko romb jàkka jooju ginnaaw bi ñu ko fi guddee toj ko jëngi ci fi wut it ba tey bu dikk rek gën a rafet te mbooleem jàkka yooyu ba mu gën a ba tey ak bañ ci kenn mosu fi di ko xeeb sàpp bi kenn mosu fi di ko xeeb li ma loolu xam nga ñaan mën na yomb bu ne yeg mag ñi ñëpp ci maase kon boobu cadeau am nañ ko ci sëñu man daal boo xam ne man maa ko xam ba mu ne gën a bu tuuti waaye mag ñi sax fàtte nañ ko waaye Daaru Salaam xamuñ ba boo fi ñëwee tuuti sëñu man daal rajo ba dëkk Daaru Salaam wax dëgg yàlla war naa leen ko yëgal incha allah fàttali ko ñëwoon fii ay taalibe yi fi ne fàttali ko xamee ko noonu ñun ñëpp ñu fàttaliku ba dëkkam ba rajo ba nekk fàttaliku noonu kontaan ci noonu macha allah loolu ñaareel ba sëñu ma ndaw man yoonu ma njëkk boobu fii dem na ko siyaare ji damaa dem suma jaategee ma ne ko fa bëgg wi fekk daggalaa jëm dama bëgg loolu rek la bëgg yàlla def bi ma ñëwee jox ko loxo bi maa ngi ko fekk ci yeneen waxtaan bi ma ko joxee loxo ba mu ñaan ma ne ko caamen sangam laa dëkk dama doon demoon suñu bokki daagee rek noonu ma jaar fi siyaare ba mu ba mu ñaan la yàlla commencé ci doo waxtaan ci wax sëñ Tuubaa fa mel ni mañ ko dégg kii taalibu sëñ Tuubaa ci kenn waxu ko man waxuma ko waaw si ma jaar rek waxut ko bu wax ci sëñ Tuubaa wax man loo xam ne keroog laa ko mën sa dégg waaw bu ma ko waxee sax ñu ngi di gërëm wallaay waaw wallaay boobu ba bi mu fii booy nag ba su ma jaar ci dëkk ba ji damay wàcc siyaare tabarkalla ci loolu laa kontaan ak yoonu bi defoon fii ak yoonu bi loolu cadeau la waaw ci ñun ñëpp waaw kon man yow ki da toman taalibe wax dëgg yàlla moom sawar naa ci xamal nañ ko lool incha allah moo tax ma sawar ci lool li de suñ mag yi waxit ci bàyyi loolu daanaka doy na waaw ca fàttali ne Keba Thiam ay ca fàttali ne ñu ngi ànd ak Serigne Keba Thiam ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy amal muy ëppul mag ñi bu ñuy amal fii ci Thiamène Sangap bokk ci commune bu Médina Sabax bokk ci arrondissement bu Médina Sabax bokk ci département bu Nioro bokk ci région bu Kaolack ñuy waxtaane góor gi Serigne Majulde Thiam bu Thiamène Sangap nekk way jur ci Serigne Daara Cheikh Thiam bu Sangap ak Serigne Keba Thiam bu Sangap dégg ngeen ko moom Serigne Keba Thiam ni mu ko waxee ci Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw tukki mi xam ne doon na ko tukki ci réew mi da nga xam ne moo di réew mi gannaaw boo xamee ne tombé na ak moom ñu ngeen di rëdd jàkk suñu borom dogal sëñ bi yegg si bi ci loo xam ne waxuñu ko ci la ñu ko dogal moom itam wax ko mu ñaan ci liggéey ba tubaarkalla lépp yemb mu ci leeral moom itam ay leeral ci li nga xam ne Sidi El Hadji Omar Ndaw jaaroon na ci dëkk bi la nga xam ne moo di Thiamène Sangap muy loo xam ne ñu bare bari amoon na ku ko xamoon nit fàtte nga ko amoon na it ñoo xam ne dëkkee nañ fële ca dëkk bale di Daaru Salaam nga xam ne fa la rajo bi nekk ñu xam ne sax amoon na xamuñu ko woon waaye comme émission ëttum mag ñi la sa góor gi Serigne Majulde Thiam mag la woon Seydi El Hadji Omar Ndaw mag la woon ñoom ñaar ñu amoon alaaxa boo xam ne doxoon na ci seen diggante ba loolu xew fi kon loolu tam fàttali na ko muy lu rafet ay ca sant la bu baax gërëm la gannaaw boo xamee ne wax nga ñu ci moom mën nga ñuy mën yaa ngi bëggoon a duggaat ci góor gi Serigne Majulde Thiam li ma leen bëgg a fàttali ñu moom li sëñ bi wax rek doy na sëñ bi lu mu leen wax ci boppam ci jikkoom ci njàngam ci jaar-jaaram yëpp mu ngi ko nampee ci sëñ Majulde ak ci topp ndigal sëñ Majulde waaw ndax bi ñu jógee fii bëgg a jàngi xalaatoon nañ feneen pour bëgg ne fii fa jage waaye moo ñu ne digal nañ na ngeen xem ci sëñ bii waaw sëñ bii ñu fay nekk suñ doom yu bàyyi lañ suñ daanee fa nekk suñ doom yu bàyyi lañ mu ne nit lu muy wuti ca mbokkam xam ko bu demee foofa bu gën a yomb bu gën a rafet ci sax boo wuti woon leneen sax
lu mel ni jàng ci koo dowul sa mbokk sax bu ngeen demee ba jamono dem ba màgg a dikk ba seeni sa dikk sa baay doon jàngal sama baay wala sa maam doon jàngal sama maam rek lu mbokk feeñ fi du la woon noonu macha allah loolu moom ndigal loolu mu ngi koy jëlee ñu ngi ko jëlee sëñ muy jullo jeneen jikko ju mu la wax ci moom ju rekk it sëñ bi mu ngi jëlee ci ndigal sëñ muy jullo sëñ muy jullo nag ndax moo doon suñ bàyyi waaye yàlla fa defoon roy mag ñu baax yi rek moo doon jikkoom roy sëriñam Seydina Aliou roy sëriñ Touba ak lu mu dégg ci masaay alxuraan ak lu mu dégg ci xasaay di sëñ Touba lu muy war a digle mu roy loolu macha allah loolu nag ku koy def xam nga doo jàdd wala booy jàddee du bëri loolu moo doon jikkoom waaw loolu maam yi mu la wax noonu li ko doolee dugal ci sëriñ Touba maam Cheikh Khoreja mi lay sëñ daara tudd noonu moo doon jàngee ci Modou Bamba Sall maam Modou Bamba Sall waaw Modou Bamba Sall waaw tasee na fa ak maam Mor Anta Sali bàyyi sëñ Touba ñu nekk fa bàyyi sëñ Touba nag moo ko fa njëkk boobu waaye bi mu fa nekkee mu da dégg ci Modou Bamba Sall mu daa nettali da wax ci maam Mor Anta Sali jàllale yu rëy ne boo liggéey dina xam doom joxante bu demee ba wate jamono ku mu fi fekk booy ba daw dem tabarkalla léegi moom mooy maam Cheikh Khoreja maam Cheikh maam seet moomu da suñ maam moom it ba mu demee toogee boo war a ñib si mu dajale dëkk bi yëpp ne leen seet caam mii gërëm naa ko bu baax su ma amoon doom tey su ma yàlla joxoon doom mu yóbbaale jamono xam nga góor gi borom xam-xam la woon borom barke loolu yàlla na fa ko natt ñu ne amul doom Modou Bamba Sall Modou Bamba Sall waaw rakkam ñoo Aliou Yacine Sall moo ko jox Fatoumata Sall moom ñu mu tuddee Fatoumata Sall mu jox ko mu may ko maam Cheikh Khoreja mu indi ko caamin gii Fatoumata Sall moom moo jur Masamba Fatoumata moo jur suñu baay Masamba Fatoumata moom lañ ma tuddee ñu ne ma wax baay ak ñu ne ma wax Keba la wax Keba waaw Fatoumata Sall moomu moo jur ma jëmee Fatoumata moo jur ñu boor côté bële waaw moom Fatoumata Sall moomu moo jur doomu jigéen bu ñuy wax Soxna Caam maam Cheikh Khoreja tuddee ko maam yi tukkulóoram yi ñu ne ko xojo ko bu bëri bu sant bëri mu bay gën a tuddoo feeñ waxuñ ko Soxna Caam ndax na ko soxna bëri mu may ko jër baatam bu ñu wax Demba Xoy Caam ca Bambali waaw Demba Xoy Caam moom mooy bay daam soxna ca jaamal bay laayin soxna bay baawa soxna ñooñu noonu lañ dëkkee fii noonu lañ dëkkee fii waaw macha allah lu baax rek lu baax rek moom am ñu baax ñëpp benn lañ li ma la wax noonu nag sëñ ma julde moom ba muy ne foofa ak ba muy new fii lu doon liggéeyam daal moo la jëmmam kattanam xam-xamam mu tuuti mu bëri jox ko yàlla yonent bi lislaam tabarkalla rek tabarkalla dimbale mbokk yi dimbalanteeg mbokk yi lu bëgg a yàqu mu jagal bu fekkee lu ñaaw loolu la fa nekkee woon ba sëñ bi ni raw mu ngi si fii sancee dëkk bi noonu réew mi yëpp loolu lañ ko xam ne tabarkalla waaw li mu la wax noonu waaw ñun fii lañ juddoo waaw waaye sëñ Cheikh mu ngi nii daan nañ bawoo fii jëm ci réew mi nga xam dëkk buñ taxaw buñ ne caam ñu ne fu ngeen bawoo ñu ne sangam ñu ne xam ngeen météo caam bu ñu ne moo la suñ ba ñu ne du ngeen wéy léegi waaw dëgg la dañu wéy léegi seetlu naa dëkk bu ñu ko def sax da bëccëg ñu dem maa takk fas bi ñu dem ba ci bëccëg waaw fas bi tële ñu tekki ci pénc mi de pour noppal fas bi ba mu woon ñu soog a goon di wéy góor gi ba mu ñu laajee ba mu wax loolu ba mu tegu ci nag fa ne cipp rek dem xetti ceeb boo bi ñu dikk tisbaar jot na ñu julli jàkk tisbaar ji jàkk ji ñu toog ba kër ga xaw da bëgg a sedd ñu takka nañu nga mu ne de du ngeen dem ni maa ngi leen di toggal tabarkalla nekk ci barkeem waaw sëñ sëriñ bi ma jël julli ak nam nekk woon ci réew moom dëgg la waaw dëkk boo fa dem nag waaw boole sëñ bi jël rek nga ko nag tabarkalla waaw loolu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax léegi loolu nag sëñ bi moom laa roy waaw moom laa roy ci bokk gi waaw moom laa roy ci taalibe gi sëñ Cheikh moom laa waaw moom sëñ Cheikh moom laa roy ci ay bokk moom yëpp moom laa roy ci ay rakkam waaw jërëjëf waaw loolu moom ñu ngi ko sant yàlla bu baax loolu
ci moom naa la koy wax ci sëñ bi. macha allah ayca sant la bu baax gërëm la Serigne Keba Thiam moom itam dégg nga li mu fësal ci ki nga xam ne mooy Serigne Diouldé Thiam mi nga xam ne tey moo sabab émission bi la di ëttub mag ñi di am ci rajo Darou Salam FM la 91.7 ajuma bu jot 22h jàpp minuit tey ñuy waxtaane góor gi Serigne Diouldé Thiam xam naa émission baa ngi jëm ci jeex waaye ñu laaj la rek ndax ku ne Thiamène sangap ne dagg seko Thiamène googu la ci dagg góor gi Massamba Thiam ak Serigne Diouldé Thiam ñoom ñaar dañoo bokk benn wuy jur wala dañoo nekk bokk rek waaw bokkuñ sax benn wuy jur waaw waaye ñu bokk maam maanaam tey ñun suñ cosaan tukulóor la sangap waaw mooy cosaani dëkk bi suñ maam mu ngi tuddoon Julde Hawa Kuta dem tukulóor di dox doxab tukulóor ba ñëw fii fekk borom dëkk baa ngi tudd Samba Dieng Samba Dieng mu sant Touré bu muy dox ba këram mu fekk ko fi bi mu dikkee fekk boori maaris la ñoom mag ñi maaris lañ daan ruus nga ànd ak lañ daan ruuj nga ànd ak taalibe yi dem na ruuj naaju tàng mu dikk bi mu ñëwee ñaan ndox ñaan fu mu dal soxna si may ko ndox dalal ko ci keppaaru néeg bi ba mu dalee ba jàppee ba pare rek ubbi téere bi commencé jàng soxna si toog ba naaj yi bëgg koo jot mu ne ah sëñ bi de wax dëgg yàlla loolu woon ni waaye mu ubbi nekk sëñ bi ne ko duggal léegi bañ naaj yi jot léegi mu dugg toog ci digg néeg bi di jàng bi mu geesoo nii rek moom suñ maam yi tukulóor yu de fekk nii maa ngi xale yaa ngi rang nii mu tëral téere bi fokk ko ne bëgg xalaw yi seet bu ni xalaw yi ni ñu xam ku bindoon démb fukki bind mu bind la tey fukk ku bindoon ñaar fukk mu bind ba xalaw yi daj góor gi soog a boobu ci àll ba ñëw ba mooy ñëw nag soxna di tàjj ko ci bunt bi ne waa tooñ naa ne ndax sa néegu bil naa ko gan waaye nag dama gan gi ne boo doon jàng ceeb bi ba naa ñu bëgg koo jot moo nga xam ne loolu loo ci mel dama ko loolu kay ba mu ñëwee moom sàmm jéem moom yoon da suñ maam yooyu fekk ko tukulóor bi muy toog mu ngi Julde Hawa Kuta léegi bi mu toogee nuyuwante moom ba pare jël satala gi bii ci wàlla sangu dikk sol malaan ba pare bëgg a njëkkalante xalaw yi xalaw ji mu gi ne fekk mu dimbali bind ci la waroon xalaw ji mu dikk fekk mu ah mu ne ah man de dama xam naa yëg ci àll bi dama gis ne xam ne boo dikkee da nga bind moo tax rek ma ne noppal mu daal sawal ci ngan gi lool ngan gi neex boobu bar mu def bàbb mu may ko rek mu ñuy wax Yaasin Jéngu Touré waaw Yaasin Jéngu moomu mooy jut ma dem ba Yaasin Jéngu moo de maam yi seet xore ji ma laa wax moo jut Masamba Yaasin Jéngu moo de maam yi bay laaji Masamba ma ngay wax ci dagg waaw moo jut ma dem ba ma njëme Yaasin Jéngu mooy maam yi waaye siin bi ca gi nekk siin waaw dégg nga de ñun ñëpp di wala moo am na doom yu wax seet Yaasin Jéngu ay sëtam ñu ngi fi Liba Njaay waaw macha allah bu mu defee noonu ñu nga ñoom ñëpp ñu ngi ci sangab gële de léegi kóolóore gi dollu mu bente ko ci xaritam jéen ji mu may ko Yaasin Sow waaw yàlla jox ko ñaari Yaasin kii Yaasin Jéngu Touré waaw kii Yaasin Sow Yaasin Sow moomu moo jut ma di jama Yaasin Sow ma di jama Yaasin Sow moomu suma rakk sama bàyyi ji mënoo xam ne moo sañ ci dëkk moo sañ ci borom dëkk yi ci ci sëti ma di jama Yaasin Sow ci la bokk waaw ci am ni nga dégg ci boor bi ci sëti ma di jama Yaasin Sow ci la bokk moo jutit Maadi Yaasin Sow waaw Maadi Yaasin Sow moomu moom itam sëtam yaa ngi fii ci dëkk bi ak ay sëtam yi nga dégg ci këj moo ci am ni ci këj moo bu mbone poste ci lañ bokk moo juti taabaan Yaasin Sow ay sëram ñu ngi am na ñu nekk kër laay gën a ca xarfu dëkk boobu waaye ki mu ci gën a xam mu ngi alaaji Aliou Thiam ne ko mu ngi kër bakk ji den nañ ñun kër bakk ji ci peggoor bi waaw ñooñu ñëpp ñu ngi bawoo ci tukulóor boobu mën la wax ba tey suñu bokki ngànda yooyu caat yi ngay dégg ca ngànda ci sëti mag yi jama Yaasin Sow ci lañ bokk caat FM la 91.7 kàddu gi di jógee fii ci Thiamène Sangap ñu ànd ci waxtaan bi ak sëñ Daara Cheikh Thiam ñuy waxtaanee góor gi Serigne Diouldé Thiam nekkoon kenn ci ñi nga xam ne ñi doon ànd ak Cheikh Seydina Aliou Seck la moom góor googu la di Serigne Diouldé Thiam sëñ Daara Cheikh Serigne Diouldé Thiam moom ak sëñ Daara Mor Awa
ak maam taf si Serigne Piqué ak ku ci mel ni El Hadj Abdoulaye Ñoxate ak ku ci mel ni Serigne Abdoulaye kii Ndiaye nu mu tuddati El Hadj Abdoulaye Fanta ñooñu yaakaar naa ne dañu ak Babou